gannaaw ba ñu leen safoo ziar leen yéen ñuy topp suñu site bii di Rewmi Média day ñëwaat ak yéen seen écho du jour. tey samedi fukki fan ak ñett ci weeru janvier atum 2024 ñu ñëw yéen ci li gën a fës ci xibaar yi dañ koy dooree foofee nga xamante ne si moo di ca Côte d'Ivoire te CAN bi nga xamante ne si moo fay am war a tàmbali tey jii maanaam ki nga xamante ne moo njëkk match si di Côte d'Ivoire moom nga xamante ne si moo organisé Coupe d'Afrique bi war cee laale ki nga xamante ne si moo di Guinée Bissau bu ñaar fukki waxtu jotee ci ngoon maanaam 8 heures ci ngoon bu jotee waaye li nga xamante ne si moo ci gën a fës di Sénégalais yooyu ak seen supporter kat ni ñu ngi génn di kaas li nga xamante ne si moo di ñàkk leen a gis ñoom seen joueurs yooyu nga xamante ne si ñoo dem foofee ca Côte d'Ivoire pour ñu supporter leen ñoom ñoo nga xamante ne si nag ñoo di sénégalais yi nga xamante ne si ñoo fa dëkk ñoo ngi wax di dànkaaf ñi nga xamante ne si ñoo fa ñëw di supporter ñi nga xamante ne ay sénégalais lañ bu ñu naan leen ñu maytu ñi nga xamante ne si ñoo di jigéen ñi ndax foofee nga xamante ne si moo di Côte d'Ivoire jigéen yomb na fa lool maanaam jigéen dafa yomb ba nga xamante ne si naaru ndox sax moo ko fa gën a jafe foofee ca Côte d'Ivoire kon ni ñi nga xamante ne si na nekk foofee ci ay sénégalais ci ngir supporter yi nga xamante ni ñoo di gaynde yi ngeen bàyyi xel loolu nga xamante ni message boobu nga xamante ni seen moroom yi sénégalais yooyu lancé nañ ko waaye li nga xamante ne si moo lañu lancé ba léegi ci waa conseil constitutionnel mu mel ne saf nañ sàpp ci li nga xamante ne si moo di revue de presse yi maanaam seen liste boobu nga xamante ne si génne nañ ko ngir élection 2024 yi maanaam candidat yooyu noonu génne nañ leen waaye am na koo xamante ne si boo sàgganut ñett ñoo xamante ne si boo sàgganut da nga leen gàllankoor maanaam nag liste boobu mi ngi toll ci ñaar fukk ak benn ñi nga xamante ne jàlloon nañ ci parrainage mu mel ne ñëpp la mujjee jàllale waaye jàllale am néggandiku la ndax am ñett ñoo xamante ne si boo sàgganu dana am lu leen gàllankoor kii di Karim Wade ak ki nga xamante ne si moo di Khalifa Ababacar Sall mu mel ne alamaan yi nga xamante ne si alamaan noonu leen ko fayaguñ ko boobu ba léegi waaye ki nga xamante ne si moo di Anta Babacar Ngom di doom ci Babacar Ngom bi nga xamante ne si moom Sidima maanaam ñoom it conseil constitutionnel mi ngi koy topp ci coowul ndengaleer loolu nga xamante ne si amoon na ko muy coowul suuf soosee boobu moom yi nag mu mel ne war nañ ko xoolaat càmbaraat ko ba pare mu door a xool ba xam nu muy mujjee ak waa conseil constitutionnel waaye foofu nga xamante ne si moo di conseil constitutionnel nag ba léegi ci mbirum candidat yooyee mu mel ne kon mujj nañoo jàlle ñaar fukk ak benn waaye nag en attendant la maanaam dañ koy néggandiku ba pare ci ñi nga xamante ne ñoo war a càmbar seen i mbir ginnaaw loolu tamit ñi nga xamante ne si ñoo di waa juróomi commando yi nga xamante ñoo réeroon ci géej gi seen i ñooñ nag ñi génn di manifesté wu ngir loo xamante ne si dana leer seen i gët mu mel ne kat ñoom kat génn nañ ne Sénégal dañ leen seetaan ci loo nga xamante ne si ñoo di seen i doom yi nga xam ne ñoo doon service réew mi ba tey ji réer na mër ci géej gi booba léegi kenn gisu leen waxuñu ci dara ñoom nag ñi nga xamante ne si ñoo di seenu ñooñ na ñuy génn foofu di manifesté wu li nga xamante ne si tamit fesaat na ci xibaar yi ba tey ñi nga xamante ne si jàpp nañ leen ci wàllum faux billet maanaam foofee ca Sicap Mbao fa lañ leen jàppee faux billet kat mi ngi toll ci 3 milliards ñu ko def nag di ñetti nit di ab sëriñ ak taalibe ak imam ñi nga xamante ne si yéenay siifur si mag bi Rewmi Média bu leen fàtte partage tey GMT abonné dana yokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen jot ci daar bi